أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بخور الأنوار وجعله معاذن المعارف والأسرار، والصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. أقول راجيا دوام المدد من فيد شيخنا التجاني أحمد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñëwaat ak yéen ci sunu yóbbulu koor ba léegi ñu ngi woon ci zakatul fitr asaka mburum koor. boo àggee ci borom misbaahu salik mu tënk ci ñetti bayit moom mooy liñ la waxaloon démb rek. wa awjabu aydan zakatal fitri wa qadruha saaun bi fardi sunnati min gaalibi lquuti ala almukallafi walam tafut wa ay saat bi salafi an nafsihi aw man luzuman at'ama tu'ta ila xurrin faqirin muslima. waaw mooy li ñu waxoon démb rek. waaw waral nañ asaka murum koor àndaar lay nekk farata la bi nga xam ne sunna la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak farata ak ñun ci dund la ëpp ci waa dëkk ba lañ koy génne. mu kallaf la war mu génne wàlle ko mboolem ki nga xam ne dundam moom la war, waaye nag mu tekki ne walam te fut du faat. tey bu fekkoon da ngaa jóge jàkka ji tam te génne woo donte ngëne dana la raw waaye danga koy génne. mais moom tam mu tekki waaj saat bi salafi, bu la wóoree ni buñ la lebalee da nga mën a fay, mën nañ laa lebal nga génne asaka murum koor. waaye itam bu fekkoon léegi boo génnee dana manqué waaye mën ngaa génneel genn wàll ba génneel genn wàll ga. moo tax sharia foofu yëpp da ciy bàyyi xel. moo tax walam tafut waaj saat bi salafi waxoon na la an nafsihi aw man luzuman at'ama mu war yow la war ak képp ki nga xam ne dundam yow la war. waaw kon daal génneel ko sa bopp génneel ko sa say ñoñ. waxoon na itam ne doo ko jox lu dul gor, doo ko jox lu dul ku ñàkk, doo ko jox lu dul jullit. tu'ta def na joxe ila xurrin, gor lañ koy jox, faqirin ku ñàkk lañ koy jox, muslimin jullit lañ koy jox. yooyu yëpp waxoon na la ko. kon azaka muurum koor itam jëleen ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man a'ta sadaqata alfitri kaana lahu asharatu asiya. ku woor ba woor gi jeex nga génnee sa azaka muurum koor sallallahu alayhi wa sallam neen am nga fukki mbir. danañ am luñ la ci yuñ la ci limal. bokk na ci fukki mbir yooyu yutahiru jasaduhu min adunub, yàlla day laabal yaramam ci bàkkaar, jégal ko bàkkaaram ba mu set wecc. ki woor ba woor ki jeex mu génne ataka murum kooram. waaye itam yu'tiqu min annaar, bokk na ci ngëneel yi ci ku génne ataka murum koor yàlla dafay góoreel ci safara. te yàlla nag comme góoreel ci safara rek dugal la aljanna, yàlla na yàlla defal ñu. waaye itam bokk na ci yasiru sawmuhu maqbula, sa weer woor gi nga woor ci weeri koor dañ koy nangu. waaw te jaamu gu nekk nag pour moom importance pour ñu nangu ko. kon yasiru sawmuhu maqbula day mujj kooram ñu nangu ko. waaye itam bokk na ci ngëneel ci ku génnee asaka murum koor yastawjibul janna, dañuy waral ci moom aljanna. waaw musal ko ci safara, waral ci moom aljanna. bokk na ci yaxruju min qabrihi amina, day génn ci bàmmeelam ëllëg yowmal xiyaam mu am sécurité. waaw du tiit du jàq. bokk ci la yaxsuna allah ma amara wa yafaaluna ma yumaru. bokk na ci itam yuqbalu ma amila min alxayraati fi tilka sana, dañuy nangu mboolem lim jëf ci aw yiw ci at mi nga xam ne mooy jublu si, mooy at moom muy dugg si, mboolem lu mu ci def ci yiw dañ koy nangu. yooyu yëpp ci kii wooram bam jeex mu génne asaka murum kooram. bokk na ci yarji'u mizanuhu min alxasanat, bu ñuy peese ay jëfam ju baax mooy ëpp jëfam ju bon. ne yàlla boole ji. waaye itam bokk na ci yamxu llahu taala ismuhu min diwaani al ashqiyaa, yàlla day effacé
turam ci liste ñu texee dañi binde ko ci ñi texe yal na yàlla defal ñu ko moo tax kenn bëggul ñu yeexe ko dañoo bëgg ñu nga gaawe ko génnee ko njëkk ngay dem ca jumaa ja pour julli ji waaw te moom sax bu desee ñaari fan boo génnee baax na bu desee benn fan boo génnee baax na bu nee suba la nga génnee ko baax na waaye loo ko yéex a génnee nag balaa jant bi fenk wala bu jant bi fenkee bala ngaa dem ci jullikaay bi foofu moom na nga ko génnee moo tax ruwiya an Usmaan ibnu Affan radiallahu anhu nasiya zakaata al-fitri qabla salaati al-iid sidna Usmaan dafa fàttali woon génne adaka muurum koor njëkk muy dem ca jullikaay ba mu tàmbale kafaaratuhu itqu raqabatin mu génne maanaam goreel jaam ngir maanaam am yoolu asaka muurum koor summa jaa annabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya rasulallah nasiitu zakata alfitri qabla salaati al-iidi fa jaaltu kafaaratuhu itqu raqabatin fa qaala sallallahu alayhi wa sallam law a'taqta itqa ya Usmaan mi'ata raqab lam tablugh thawaaba zakati alfitri qabla salaati al-iidi bi mu defee loolu ci la ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko man de dama fàtte génne adaka muurum koor ba julli ji ba ñëw léegi nag ma goreel jaam ngir mu kafaaral ma lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko boo goreeloon téeméeri jaam yow Usmaan ngir jot adaka muurum koor gi lam tablugh thawaaba zakatil fitri qabla salaatil iid doo jot ngëneelu génnee adaka muurum koor njëkk ngay dem ca jumaa ja moo tax nit ki war na ci góorgóorlu war na ci farlu baax a baax ba njëkk muy dem ci jumaa ja wala julleekaay ba mu génnee ko ndax dafa am yi nga xam ne bu la rawee donte fay nga ko yool wala raw nga munta dabati xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na lu mel noonu man aftara yawman min ramadan lam yaqdi siyaamu dahri wa insaamu benn fanu weeru koor ci weeru koor nga dog ci boo wooroon at wala jamono ji yëpp ngir fay ko doo ko mën a fay ngir yool wala bala raw nga munta dabu kon adaka muurum koor dafa mel ni dafa oyof lool waaye nekk lu diis kon nag ñu góorgóorlu ci baax a baax comme daanañ xiif daan mar ci suba ba ci ngoon ngir jaamoo ko yàlla dem ba ci mujjantal bi nag ñu war a génne adaka muurum koor war ko génne suñuy ñoñ suñuy njaboot ñu bàyyi ci xel incha allah ci génne ko yal na yàlla nangul ñu ko yàlla bu mu nekk suñ mujj koor yàlla buñ xiif ci neen yàlla buñ mar ci neen yàlla nañ bokk ci ñi yàlla nangul seen koor nag liñ ci war a jële rek mooy taqwallah yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun kon taqwa boobu nga xam ne mooy diplôme bi ñu war a jële ci koor yal na yàlla may ñu allahuma ja'alna mimman shamalathum arrahma wa ammathum almaghfira wa xaasu bi itqin min annar اللهم اجعلنا في رمضان من المقبولين اللهم لا تحرمنا أجر الصيام واجعلنا فيه من الفائزين الأبرار اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين